بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم bokk yu tedd yi ñu ngi continuer ak yéen ci masail yi nga xam ni ñoo fi rot ñu tàmbali woon masail tataallaq bi sujudi sahw masala yi aju ci sujootu njuumte wala sujootu fàtte bari na ci ñun ñoo xam ne suñuy julli suñu juumee wala ñu fàtte dara dañuy dagg julli ga tàmbaliwaat te loolu kenn du ko def saa yoo juumee wala nga fàtte dara am na nu la sharia waxee nga defee ko moo tax suñu goreelee masail yi danañu dimbale bu baax a baax wax nañ démb ni boroom xam-xam yi dañoo wuutee ci sujootu fàtte wala sujootu njuumte naka lañ koy defee ak keñ lañ koy def ñu waxoon ne waa kër shafi'iya waa kër imam shafi'i muy ash-shafi'iyatu ñoom sujootu jamaj yépp qabla salaam njëkk ñuy sëlmal lañ koy def waa kër abu xanifata sujootu jamaj yëpp baada salaam gannaaw buñ sëlmalee lañ koy def waa kër imam ahmad ak zahiriyatu ñoom fépp foo xam ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam sujootan na fa njëkk sëlmal lañ fay sujoot su fa sujootee gannaaw sëlmal lañ fay sujoot su fekkee ne masala la mu nga xam ne rotut ne ñëw na rotut ci hadis ci njàngaleem yonentu sallallahu alayhi wa sallam waa kër imam ahmad dañ cay sujoot balaa ñoo sëlmal waa kër Daawud al-Zahiri muy al-Zahiriya ñoom duñ ca sujjoot bu fekkee nag waa kër imam Malik rahmatullahi alayhi te wax nañ ne looloo lëng ñoom bi ñu xoolee xadis yi dañoo gis ne li ñuy déggee ci njàngaleem yonantu sallallahu alayhi wa sallam mooy fépp fu waay wàññee qabla lay sujoot mooy njëkk sëlmal fu waay dollee baada lay sujoot mooy gannaaw sëlmal ñu waxoon leen démb ne xadiis yi nga xam ne ñoo rot ci jamaj bari nañu waaye ku mel ni al-Fakihiyu cosaanal na ko ci fukki xadis ak ñett ñu ne waaye delluwaay yooyu yëpp juróomi xadis la xadisu abu hurayrata ci saxiixayn bu abu said ci saxiix muslim bu ibnu mas'ud ci buxaari ak bu abu hurayrata beneen ca saxiixayn ak bu abdullah ibnu buhaynata ci saxiixayn tey nag ñu
bëgg a jàng ak yéen juróomi xadis yooyee su ko waxtu wi maye ñu yegg ci interprétation ak déggin yi ci ilimaan yi am su ko mayewut ñu def ko muy temu suñu bind bi di ñëw kon nag ñu soobu ci juróomi xadis yi le xadis bu njëkk bi wax nañ ne xadisu Abu Hurayrata la mi ngi ci Bukhari mi ngi ci Muslim mu wax ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna ahadakum ida qaama yusalli jaahu shaytaanu fa labbasa alayhi xatta laa yadri kam salla kenn ci yéen suy julli shaytaane daf koy ñëwal di ko jaxase ba dootul xam ñaata rakkaa la julli fa ida wajada dhalika ahadukum falyasjud sajdatayni wa huwa jalisun mu ne bu loolu dalee kenn ci yéen na sujjoot ñaari sujjoot fekk mu ngi toog xadis ji gis nga ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam leeralut ci sujjoot bi qabla salaam la wala baada salaam ñaareelu xadis bi yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ni ida shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla thalathan am arba'an falyatrahi shakka bu fekkee kenn ci yéen dafa sikk ci julleem xamul ñetti rakka la amam ñeent na sànni sikk sàkkasa wal yabni ala mastayqana mu jokk ca lam wóolu su fekkee dafay sikk sàkk ñett lam ñeent na jàpp ne ñett la indi beneen muy ñeent thumma li yasjud sajdatayni qabla an yusallima balaa moo sëlmal mu sujoot ñaari sujoot fa in kaana salla xamsan shafa'na lahu salaatahu su fekkee ne juróom la julli loolu muy sujoot gam sujoot dana ko tollantil toolaayu julleem wa in kaana salla tamaman su fekkee ne julli ga mat na ñeent la kaanata targhiman li shaytaan ñaari sujoot yooyu nekk di toroxal shaytaane xadiisu Abu Saïd ca limaamu Muslim rahmatullahi ala aljamii fii yonentu sallallahu alayhi wa sallam tudd na fi kañ la ñuy sujoot muy balaa ñoo sëlmal ñetteelu xadis ji muy xadisu sayduna Abdullah ibn Mas'ud mi ngi ci Bukhari yonentu wax ne sallallahu alayhi wa sallam maana sayduna Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wax ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa julli tisbaar juróomi rakka anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama salla dhuhra xamsan fa qiila lahu ñu laaj ko azida fi salaati ndax dañoo dolli ci julli fa qaala wa ma dhaak mu ne luy loolu qaal sallayta xamsan ñu ne ko juróomi rakkakat nga julli fa sajada sajdatayni baadama sallama mu daldi sujoot ñaari sujoot fekk na booba sëlmal na kon fii wax nañ ko ne ko dolli nga mu sujootal ko baada salaam muy gannaaw sëlmal ñeenteelu xadis mooy xadisu Abu Hurayra kon xadis bu njëkk bi yonent bi waxut ci kañ la ñuy sujoot xadisu ñaareel bi wax na ci njëkk sëlmal la ñuy sujoot xadisu ñetteel bi wax na ci gannaaw sëlmal
la ñuy sujjoot. xadisu ñeenteel mooy xadisu abu hurayrata radiyallahu tabaraka wa taala anhu mu ne salla nabiyu sallallahu alayhi wa sallama ixda salatay al-ashiyi rak'atayn thumma sallama. yonentu sallallahu alayhi wa sallam julli naak ñun benn ci ñaari julli ngoon yi maanaam tisbaar wala tàkkusaan. ba mu amee ñaari rakka mu sëlmal. thumma qaama ila xashabatin fi muqaddami almasjidi mu jóg jëm ci benn bant bu nekk ci kanam jàkka ji, genre xam naa datt yooyu la wala bant. fa wadaa yadahu alayha mu teg ca loxoom. wa fi lqawmi abu bakrin wa umaru te mbooloo mi abu bakar ak umar ang ci. fa haaba an yukallimaahu gis nga ñoom ñoo ko gënoon a jege, ñoo gënoon a màgg ci saxaaba yi, ñoom la gënoon a sopp, waaye terewul ñoo ko gënoon a wekk. ñoom ñemuñu sax wax ak moom ndax wekk ko. wa xaraja saraanu naasi fa qaaloo ñu ne nit ñi daal di yàkkamti ne qusirati salaatu, ñi yàkkamti ne julli wàññi nañ julli. wa fi lqawmi rajulun yaduuhu nabiyu sallallahu alayhi wa sallama dhal yadayni mu ne am na ci mbooloo mi ku yonent bi daan woowee borom ñaari loxo yi ndax loxo yu gudd la amoon. fa qaala mu ne ya rasulallahi yow mi yàlla yónni anasiita am qusirati salaatu, ndax dangaa fàtte wala dañoo wàññi julli léegi nekkatul ñeent ñaar la. fa qaala lam ansa wa lam tuqsar, fàttewuma te wàññiwuñu. gis nga yonentu sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko fàtteloo ngir mu yoonal, nde moom du fàtte, xolam du tàqali ko mukk ak xadara yàlla ba, kon du fàtte. waaye yàlla nag moo tax wax na ko des may fàtteloo, yàlla ko fàtteloo ngir mu wàññu buñ fàttee nu ñuy def. bim ne ko fàttewuma wàññiwuñ julli gi. fa qaala bala qad nasita, mu ne ko gannaaw wàññiwuñ julli gi kon kay da ngaa fàtte. ci noonu fa salla rakaatayn yonent bi daal di jóg indi ñaari rakka yeneen. thumma sallama, topp mu salmal. thumma kabbara, topp mu kabbar. thumma sajada mithla sujudihi aw atwala, mu sujootaat kem sujootam wala lu ko gën a gudd. thumma rafaa ra'sahu fa kabbara, mu yëgatiwaat boppam kabbar. thumma wadaa ra'sahu, mu sippi boppam maanaam mu sujoot fa kabbara fa sajada, mu daal di kabbar sujoot mithla sujudihi kem sujoodam gu mujj gi aw atwala wala lu ko gën a gudd. thumma rafaa ra'sahu wa kabbara, mu daal di yëgatiwaat boppam kabbar. hadis ji mi ngi ci Bukhari ak Muslim. baat lafzu bi nag lafzu Bukhari la. bu dee riwaaya Muslim moom nee na salaatul asri la. bu dee riwaaya Abu Daawud yonent bi laaj na asadaqa dhul yadayni, ndax li dhul yadayni wax dëgg la. fa awma u ay naam, ñu lihaar ko ne ko waaw dëgg la. mu ngi ci saxiixayni. am na ci riwaaya walam yasjud xata yaqanahu llahu taala dhalika, sujootut ba yàlla wóolul ko ne ko loolu moo am. kon hadis ji ñu ngi ciy jàngee ne ñiy wax ne julli ñaari rakka la, xaw ma fuñ ko jëlee, waaye buñ yeboo dellooju ko, ndax fii yonantu sallallahu alayhi wa sallam bi mu sëlmalee ci ñaari rakka biñ ko waxee dafa jóg mottali julli gi ñeenti rakka. waaw bi mu ko mottalee ñeenti rakka nag dafa sëlmal soog a sujjoot. kon fii yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wane na fi sujjoot ne gannaaw sëlmal lañ koy def. ngir lan? ngir yokk gi nga xam ne moo am ci julli gi. yu am na yokkuk wax, am na yokkuk sëlmal. juróomeelu xadis bi muy xadisu sayduna abdullahi ibnu buhaynata radiallahu anhu. mu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa julleeg ñoom tisbaar. salla bihimu zuhr fa qaama fi rakaatayni luulayayni, mu daal di jóg ci ñaari rakka yu njëkk yi. walam yajlis, toogut tooga taaya ba,
maanaam dafa jafatte taaye jóg mu dëppoog benn ci laaju soxna Fat Sall yi fa qaama annaasu maahu nit ñi jóg ànd ak moom maanaam dafa jóg ci ñaari rakkay au lieu muy taaya ba mu sujootee rek jóg nit ñi it topp ko xata ida qada salaata ba mu paree julli wantadara annaasu taslimahu nit ñi di xaar mu sëlmal kabbara wa huwa jaalisun wa sajada sajadatayni mu kabbar fekk mi ngi toog sujoot ñaari sujoot qabla an yusallima njëkk muy sëlmal humma sallama topp mu sëlmal hadis ji juróom ña asabaa génnee nañ ko waaye baat bi lafdu Buxaari la ci lafdu Muslim am na riwaayam bu mu wax ne yukabbiru fi kulli sajdatin wa huwa jaalisun wa yasjudu nnaasu maahu mu def ko makaana ma nasiya min al julusi maanaam sujjóot googee wala ñaari sujjóot yooyee def na ko ngir remplacer ko toogaay ba mu fàtte kon fii wane na fi ne boo wàññee ci julli gi da ngay sujjóot qabla salaam bala nga sëlmal mu mel ni dañuy doyloo tuddal leen juróomi xadis yi ñun ñëpp ñu jàpp ko bu suba inchaa allahu ñu waxtaan ci nan la imam Shafii sukkandikoo ci xadis yi ba def sujjoot yëpp muy qabli yu ak nan la imam Abu Hanifata sukkandikoo ci xadis yi ba def sujjoot yëpp muy baadi yu ak nan la imam Malik ak Ahmad fexe ba dajale xadis yi te jëfandiku Malik gën a mucc ba bépp sujjoot bu ñu wàññi bépp jamaj boo xam ne dafa jëm ci wàññi war a am sujjoot qabli bépp jamaj boo xam ne dafa jëm ci dolli war a am sujjoot ak baadi yu dañ ànd ak yéen ci loolu leeral ko inchaa allahu leeral gu mucc ayib ba ku nekk ci ñun dootu ca amati benn jafe-jafe ci buy julli hada wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu